amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. këru taskatu xibaar yi nga xam ni kon moom la gouvernement bi daal di nangu ni kon ñoo fi daal di nekk joriñ bi ñu dénk wàllu communication ak télécommunication numérique Alioune Sall xamle na ko tey jii kon ci suba ginnaaw kon la ñu bëgg mooy rek segg mbir mi daal di koy xool bu baax a baax ña ca bokk ñu baleen ca ña ca bokkul kon ñu génnee leen ca loolee tax na ñu wax ni nag lu toll ci 380 organes de presse yi nga xam ne am nañ ko fii ci réew mi ñetti téeméer ak juróom ñetti fukk kon jëm ci rek organe de presse fii la ñu xamle bokk na ci kon rek ñu ni fukki télévision moo fi nekk fukk ak benn rajo communautaire juróom benn télé web rajo commercial juróom benn presse écrite ñu ni fukk ak ñeenti presse en ligne ñu ngi am juróom fukk ak ñeenti la ñu bëgg rek mooy kon ñoŋal liggéey bi bu ko defee mu jaar yoon ca anam ya mu waree lépp loo xam ne kon soxla nañu ko rek ñu daal di ko cay teg na mu gënee tax na ci wàllu télévision yi kon ñu ni groupe Futur Média la RTS E-Média groupe Walfadjri rajo ñu ni kon seen rajo Zik FM RFI presse écrite di Sud Quotidien Vox Populi Les Échos presse en ligne de Dakaractu Seneweb Senenews rajo communautaire yi Dabax FM Kayar FM Web TV On Nation TV SN Casa Media TV implication jëm itam maanaam dugal ci structure yi nga xam ni kon fi mu nekk ni moom méngoo ak yoon na mu ko tëralee kuréel gi nga xam ni moo ëmb kon waykat taskatu xibaar yi daal dinay jël kàddu ci talaata gi ñetti fan ci weeru décembre ca nag maison de la presse Babacar Touré ginnaaw point de presse bi nga xam ni moom lañ doon amal doon indi leeral kon jëm ci liste de médias yi nga xam ni moo méngoo ak code de la presse jëwriñ ji ñu ko dénk moom nag daal di xamle li nu mel ki yore communication la mu daal di fësal tax na kii di Maimouna Ndour nag moom mi nga xam ni télévision boole wuñu ko ci mbir mi daal dinay mer ba futtu nag daal di wax ni état bi daal ab par loolu la gis nag mu def ko ci mbir mi te loolee tegu ko fenn ndax dañ ko war a xoolaat bu baax a baax